ngay dox rek man daal yow jaaxal nga ma toog naa fa lu yàgg xaar la ñëwoo ma dem parce que daa am fu ma doon dem ah waa amul problème waa léegi xaar naa la rappelé léegi ci kanam arrêté sa téléphone bi waa yow tamit na ok ah bis sa yoon sama téléphone ngeen ki yow la ah koo gis yow mii waaw dama ne ba xam ki yow la li nga ma def noo ko ma ne kii maa na ki yow la danga maa yebbal danga maa amin li nga ma def démb noo ko ma ne togguloo ma sama ndogu ma togg sama ndogu def lu baax li ma xam lépp togg di la xaar ngay gis sama tante bi rek mel ni kuñ pikir daw gisatuma la fenn di la woo sa téléphone jëloo Amina yow laa yoxal de dama bëgg nga tey nga réglé musoomaa waa téléphone te jotoo ma du démb ak tey de waaw léegi est ce que man fu ma nekk dama war a yor sama téléphone est ce que man sama téléphone mënuma doon yor chaque jour ma lay woot mën naa jekki sama téléphone fay parce que chargé wu ma ko ndax li may am ci appel daa bari nit ku baax day teey jubadi de nga commencé waaw ma bëggoon ñu waxtaan tuuti sax ci benn point boo xam ne interessé na ma yow rek laay déglu ndax ba dama bokk ci famille boo xam ne dama am kilifa te duñu def dara wala ñu dugg ci dara te waxtaan wuñ ci ak kilifa googu te kilifa gën ak day kilifa goo xam ne borom baatil la ba mu lam càmbaree sama diggante ak yow xool ko ba setantal ko xamal na ma ne suñu diggante am na ci loo xam ne daal dëkk dafa xaw a lëndëm tuuti ñuul na leerut ooy mu ne ma woon nag da nga pause ba li lëndëm leer nga continué ci saw yoon pause nga wax de waaw waxagoo sa soxla de am na ay waxi dof ngay wax man may waxi li ngay wax nii mënuma koo dégg ay affaire de pause ak lëndëm xam nga lu ma bëgg nga wax ma lu leer ngañ yaboo ma woon te doo ma yab nag bu dee xamee woo ma tam ma dindi musoor bi nga xam ne man na Aminaa ma ngay wax jarul dindi musoor ndax xam naa yow la yaboo ma damaa bëgg nga wax ma lu leer ngay dégg nga may wax ay waxi dof noonu naan ma ay pause ak ay lëndëm ak modéré sa langage tout da ngay modéré sa langage tout modéré ma sa langage da ngay wax ndànk te nga tey daal i waxal yow laay déglu wax ma lu leer nag ah kon da ngaa bëgg a xam mu clair daal maanaam leer rek waaw kay loolu laa la bëgg a xamal Aminaa damaa bëgg kon nga xam ne fi mu nekk nii sama xol sama kër moo taxaw moo am arrêt dafa bloqué kër bu am arrêt bloqué yow da maa yebbala la wala xamoo ki ngay waxal nii déglu ma xam nga lu ma bëgg waxal nga may ma tal dara ba kër bi déclenché sa soxla waxoo ko de ñu continué ci suñu amour sa soxla ci boppam laa ne waxoo ko loolu génnewu la ci li ngay wax nii génnewu la ci kon lu ma ciy génne xam nga yow dafoo dina jàpp la waaw doo ma wax say promesse dig ma say dig fen say fen dajale ba mu lee tey nga ñëw naan ma ay duma ma ni xoolal ey duma sa moram amu fi banka sa baaraam bi te nga déglu ma laa wax moroom amu fi de li nga wax da nga koy def ci nii mbaa nga def ko ci nee waxuma ndànk li nga wax li nga diggee ak man yépp da nga koy def ci nii mbaa ci nee boo ko deful ma fekk la ba sa kër wala ma fekk la ba sa maa ñeme ngaa ñëw sama kër yow bañu ñëw luy tee tëggal la race boo xam ne nag doo xam foo koy non yow du da ngay def def ñëw sama magasin di jaay say fen di fen di dajale warkat bi kon bi nga doon nga ma fii ay fier di te rencontre di te rencontre ki nit la moo vieux ki yow day Aminaa wane nga sa bopp koo xam ne ñëwagoo di fëkki mbaxa naa ki xëcc ceen yow de boo ñëwee xam fuñ jëm waaye nag la xalay wax doo dem joxa lay wax ci yow laa ko gën a séenu yow de doo dem fenn kale nga de koor gi dafa tàngoon tey nag sa waay jàmbar dëgg la kokan la sama mooy dañ koo mayutoon chance am rek xam nga ndeysaan li naan jàmbar amul ku yàlla dimbalee am dëgg la gis boo xoolee ni mu mënoon si ginnaaw ak léegi yàlla daal yàlla daal mooy mën a bindee soo gi borom heure bu ko neexee rek mën na lasu bon ñun lu bokk ci suñu xeet baru laalo ak am fu ki ma yërëm kay mooy dàgg dàgg moom wàcc naa ko moom kor gi daa saf na jóg te kat nag moom attan na jaar xolat fu ko neex du ñëw te newoon naa ko boo jógee pour jubal sil fi ci sama kër yaay la jaar di ndogu mën naa changé ci lu de mën naa changé ci lu ne waaye fit moom du ci changé xaji am xam nga fii brosse de fruit juuf nag kontaan naa de may fi ko jàpp fii kese la sii la man fa kabajin sa xamari booju baaja sa war a wateet doxin fow man fa la garaan ala yow yow da ngaa def foralan yow yow di lan la waa waay lan waa eh waay ji ngay wax waaye lan la yow foo jigee ak sa waay kii yow gis na kii nu mu mel yow waaw gis na kii nu mu mel may jéem naa ko su ma paree nga xam ñu may jéem lan la waaw may mu na bu ma jàpp torox na ma pare ndënd torox na waaye àggul ci tott dama koy toroxal ba ma ni tott waay yow doo nit sax
amo jom ngagn eh xolal eh bu ne ma gañ wa eh xolal taxawal xaliss mo la joxon anam 200 millions la joxon pour alundoy anam really wa ah karawa ak toubey kay wa kay la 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 ji fiet fiet ma ci mais buma jappale merde defal na say mbok say mbok ni na ñek ak man ni na say mbok nek ak man lexal ma rek ba dindi karabat dindi eh dindi karabat dindi karabat gi ha wa tekil ver la ji bu ko man dama lay dool dama lay dool neew dool do neew dool la ji da ngay ray dindi karabat so dindi karabat la ji nga ray am ma ngi neew wa sama xaar neew la sama xaar la sol ni sama xaar la sol yow da ngay torox yow fo rek gune jaar nañ fa pour jappala la mais yow ya bëgg torox def ni yow ya choisir torox su min mbub mi su min mbub mi la ay jaay su min mbub mi dama lay gaay su min mbub mi su min toubay dina ko ray toubay la dañ ay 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 la toubay ci fa nga bëgg umu nak